السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طه وهب يا رزاق يا ملكي لك توهب لي وسقيمكني أنا بيقي أزيل عاجلا بالبشي محمد حتى أقوم الدين أهل أتنا سبجواني توعى وحمني وقني على وراء مطلب سمسكنا السماء والأراضي والهواء بلا مشارج من ديو مشكونا أجيب وصل بسمين خلاص عندي محمد وتبليف فبكاتم دارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون سامحا المسلمين والحمد لله رب العالمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله دي من دي عندنا وعندنا الحمد خديم التربية الروحية المدرسة الخديمية شعر نفر شعر دي كورجة تبو دي تدي تبو تبو تدي waxto itadi noyu tadi yalla fa yalla def lepp dool ñu ko ci ñaanu señ bi wa ci taharuki man ma xukuni isla ibadati su tanki ni ngol bal yalla ñu duggal ci wari jantal fitra foqa sawmi am ci duggal sun ko yalla da na ko wess sun ko da na ko wess sun ko da na ko wess sun ko kon modu ñu bëgg waxtaané tuuti lo xamné né mel na né ingal na jëmono fan yi tu muy jam rek ngay photo yoyu nga xamné natal yoyu nga xamné dañu wax né natal ku bax ka def nañ ci ay waxtaan ci ab mboro sangam yo ëpp ci mboro ma danaka ñepp rek wolam wolam yakarna ñu upp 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 jop ci ñoom japp nañ te li may bëgg jox photo wala natal ba muy natal ku bax ki muy bobu mu taxawé melni dafa ñaar loxoy dafa di dama xawa melne koy xawa bot te wutu nax bot ñaari loxo amna muy ki ñaari loxoy ko nda yag waaw ki bot di loxom amna no mel way dal loxoy dim na noné ba ca top muy tay ju tedd jojé ba ca top do moy fofé moy joxé moy tay xéro amna ci bu taxawati karma karma bam julli taxaw bam taxawé noné ko ñent la ak bam di xéwa mana bi ñu ko jéké gis xol ko ma ci dal mbolo mu bari moma ci dal ko bo na ko jak señ bi tepp la ma jox xamné ko ñu wax señ Abou Kébé da ko da tan ko yegg bobé amna ko ja moy bam ko ja ñeneen am yu bari am ko ja moy ne dañe haybu la ak unzul la xarkam bo bolé bu na ko jak dang koy tey ragal ko tey ragal bu ko tey non nga gis na ko non jak señ seri wu dañu ragal moy am ponkal mo ragal fe waye tey nak moy dang ko jox wor mo ba faru mel la bo mel ak ragal la lo do tey tey o unsu bo la ci ak ngi wutli koko neex ci yow lol ñaar mi ko re ci woron wax no rek la ba dama ko ba ko jak do la ci tey ka yeg ngi yeg ci wutli ko bale day melni mom da ngon teul dajje ku bax ke non la ci tey man waxtani ya nak fuñ ko don waxtani am bari andi nañ ci ay hypothèse ñu tek ne kat man na am du mom ben ba
dama wax ko par ben jamm sa fateliko am nañu wax ne nekat kala gi suñ bi waxon ne kala ga day wax te kala gi wexut mune bané waaw kala gi di mom ma fa samb job suñu mam jojé ané mo fu mujju ci wa bu sax yi wonon namako ñaari gal yu mu dubli genn ci kala ga jelle bi bo suñu jol day bu xol day melni dafa xawa sokola xaw mbokk dem ci sokola mbokk mbokk bu gel bu foncé jelle bi bo ikko nako ne kala aga cionako bo so mo ko won sol wayena mané teggene ndax diko won samba fonké banema banema day di di mo musuma ko won ko mbok sax nday lo mo wax kon tama kon nak war na ko dox may waro mo yo xamné do mo ko ci kiyal mo tax dama ko gatcho kala ga no gatcho nako kala wona ko gatcho ko kala ga non la mel mom ci photo bi xamné da fay mel la jëm ci sokola su sokola bu ubi ko waaw wu leer lola man kala ga non mel rek man ko dessin xamné da ay am ay dessin lu melni ay karo waaw jek kala wona ko kon mom kala ga werna suñu da kala ko ko non jelle bi werna suñu da na jelle bi non non yo xana jëmmu ji dafa melni da melni ku tegal won dara misal waaw suñu bi da tegalé mo ngi wax nañ ko da tegalé ay ngobbu yu bari da ko tegalé da na sax kala lu dënnu bi dafa da kala suñu bi no melé non xana mo aw defam bo doxinu nit ñi xamoon da ka kala sax dënnu bi tak ko fi bu dëgër wala kon marakis yi werna ne suñu bank sol gis na ko suñu dans ma way nak lim ëppoon ci lam ko baaxawon ci sol di gis ak mom mo doon ciraxam yoyu gis na ciraxa karbadiya gis na karbadiya ciraxa lepp der lay doon gis na ko mané ci fotom bobu yeggon ci wo karbadiya amna waaw gis na ko xalaama diñ koy doon waaw waaw kon mom fofu kono wude ci kala ga gelle bi ba mu kuy lepp mom werna ci ngene señ bi danako baxoon nako sol baxana ma ci bir kala gi non baxana mom danako baxo dana sol dana baxo sol baxana mom waaw da ba wax so so xana ci ay mbaxana yu wute ci la sax ci Moussa kam ngi koy tuddu ci wax lo waaw dig na ko gugu xet na koy waxet na ci la runu so abi wu ci apand mu waxe sey wu ne sey mo wasna ko woné do wax ci tuddu tuddu dank la fek ko so noné tuké da noné ene kala wut sol ab copati mako dal sol copati waaw la ci topu ñu wax ko ci moy ne fofu muy jilé nono seng bobu nek seng kër ke señ bi mo mel na ne xane ko kër ga da réew lolu ko xam kër ga ñu gudd ak juma ji kër gi dañ ko ci wañi lañ wax sax dafa bu nono wax waaw xana ñu gëmir la ko wañi wax nañ lolu leg gi nak kon am ñu wax ne dafa melne seng bobu mana seng koor gi dafa daleena chamu dedet ki ba gudd ki photo rectangle bi ndax wala waye bo xole ci yuli gogo kala mu ci sama chamon koka boko xolé da nga xolale le photo yu guddiyo ye jikal ga ci boko kon do ko non waaw julli gogo gu yeet amu ci wax na julli gi julli nafil la ñaara ke suñu wajul won ja bo te xero ci ñe mëna bokke bo xolé photo wi ci xawa ci señ bi nga xamne ne ci gannaaru señ bi
ganaram ko fe taxaw nona ci wetam ko ci topat taxawat ci wetam sapp ci soori ngane ko kon du julli guñu préparer na ni la du julli farata du señ bay taxawal donga ye di barkelo ko nan xamuñu won kat ci sunna wala yoyu wala ci fiq manay la di na fi leg gogo ñu am ci toro lool mom wala mom bu ko fexu xati way aramut mom wala barkelo ci julli gogo aramut kon nak ñeñu dañ ci lool kon mom dara ñew ci wa dara ñew ci kon wa manay it dikate ci eren element yi ay gaay wax nañ ko ci yalla moy julli gum mel nonu moy am moy sermone bu tol nonu jamono jojo ci bawal ndax amna fi sanci bu tol nonu to bi ñew fa sermone bobu di xewa ndax amna ci bor bobu fenen pour ngeerum ñoo ñu ko wër Serigne Touba solo ñu dal solo ñu mbaxana ñoñu te yor yor la gis nga ko ñoña kan ci ñom ma kan mo am kifte ci nit ñu war ma la war ma nonu lolu kon melne ko amu ci borom kala guñ ñu ko wala yoy ci gannaaw it day melne ku melne yeli melal fal don ko am ak jaxasu señ bi dal na ci kër ga wam jappen mo yeen min fal da ko soti ci kër ga doomi limen min fal dig na ci lamine mo waxane de yeel len wonan kër gi de luddul mu yalla ko ko fi moy yalla ya nga ci karange ndax señ bi am jappam ci jaxasu soti ci kër gi wala ko waaw gon goko man na nek yeel len fal té yéluma fal mom do amul mom bobu xéti prince la bobu man na kalaw la ko du ko kuru ci ko ak ñeppal tax doxé nu mourid waaw kon mom lolu kon mom mënta yaq dara ci ki ba bu ñuy tété xéer melna né amna lu ñuy ci ganaru na dara bi melna am lu niru ko solo bro bo la xirru melal jigen amnañu ko jappé né man nam doxati du ci garda ga waye man nam bu doon jigen ndax du soxna toob bo maye la lolo bu rew da fi xata na ndax ginaaw ni doxne ci archive toob bi ak soxna am ak dawkat ba fekk nañ ci di waju bir kër ga kon legi fekke le kon ñom ginaaw bu de ko man na datew man na ak soxna ndax dañu bay xel ne ci doof fofu mu ne ci kër go waye ne soxna ko man nak jang mak ci keur sa moko motax mu ne ko andan kat dañ ko xatal na señ bi sori fofu moko taxam sori lek na ko ko am digal la ko ci bam keur bo ko ko wara ma fekk sermone tol non kon dal day mel ne kon element yep ñu ngi dajé ci ne kon photo bobu kon photo señ bi la ndax architecte bobu nga xamne bokon na ci ñaan to wax juma ya architecte bu mag koko amna ci slayul buñu fekke ci ëppal boom ñeena fekke won na sëremën bo fa fatana ko loolu yaron na mana waaw amna ñu jema analyse naan ñoñu melna ci wërsuñu melna day ree koko man na mu señ bi sangam muy lapto señ bi ak toob ba deg toob la may wax nak mu bëgg ci lool ndax bo bisu mbëgg ci la ñoo nek ci gënaaw di xam di ko melna jël suuf ba nga xamne xubba ba gënaaw ga sañ ko at abdi yag kon suuf kon dana bari lool loola kon koko kon ñi ci taxaw dañ ci ñé te ku ne xamne nak boba ni jamono melni rek la mel nak da nga bëgg xam yi xamne gisoon na nagam suñu bëgg te xaro gisna bu ngi ñaan gisna nagam yoy xam nga kene ku nek nit bëgg nit bañu kumpa nga xamne ne bu señam dara du kump loolu kon da koy gis wal mom du ci dara jégué goggé ñuko jégué amna ci wax jégué nga mom ginaaw señ dem jox waxna ko ne señ bi parce nga jog ci sax baram sax bu melne dafa xawa ki xawa metti nonu
woni wutal ko bari la bako ko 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 tan won ni dañ ko bus ba goona bëgg bëgg bu ko ñuxu waaw lool kon mom lekana bi ko ko dal day melni kon photo bobu kon kon werna amna ñu waxe nak nan bu diko nan toob bi neen toob sangam neena kat ben photo lañu am ci ndiw lool mom toob bako bako wax toob bu momut nit ñi hashtag bobé fekk sermin bu tol non yorob appareil war ko téy denc ko archive ni toob xam archive ku ne xam na ne lool yi mom upp ne gën man yeneen photo sax war na mëna amat yu bari waaw vidéo yu sax sëñ fa lo momit waxon na ne ben bambara bo xamne ci may am ci bato sangam ci France ci la bëna ton liggéey ne na ko mus nañu won tégal ñu film bo xamne amara bu ci julik ci ci ndoxuma kala woni on ko xane non señ bi mel waaw lolé man na nek waaw man na nek man rek kon mom yef yangu kon waaw lolou dal mom la ci chambar daj ko ja gis ko ja lolou la ci taxam ma andi ko ja yeg buma jek yeg bo mom ni ci am yeg la am ndey bu do lolou argument yoyu nak moy kay defani ko ngal ñari fu boy la ko andi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.